dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéenekaay xëyndoo tàmbale koog l'info yéenekaay mbir mi naka ci réew mi fa mu toll ak na mu jaxasoo situation politique ak sociale ku nekk mu ngi cay addu l'info yéenekaay ñamu xëy jox kàddu ñu àddu naka moo di secteur privé bi nag alerte ñu ñoo ngay artu naka dànkaafu nag ñi nga xamante ni ci ñooy acteur politique bi ñu bañ a salfaañoo ak yàq li nga xamante ni ci moo di réew mi ndax réew mi mooy réewum loo xamante ni ñëpp a ci bokk kon naka faaw ñu teg ko ci suuf waxtaane ko waxtaan woo xamante ni ci ñëpp a ci war a gis seen bopp loolu tax naka ñu yëkkati seen ko loxo naka dóor ko ci table bi fi ñu toll naka dañoo bëgg naka mbir mi lépp jaar yoon su ko defee naka beneen giita ngaasa bañ a am naka ci li nga xamante ni si moo di wàlluma privé bi Le Soleil yéene kaay dikkaat ci situation politique nationale boobee Tiwaawoon la mu prôné moo di dialogue boobu waxtaan parlement bu CEDEAO appel na naka ñi nga xamante ni ñu di acteur politique ni ñu ànd ak dal ancien président Abdou Diouf précisé na li nga xamante ni si moo démarche am la ñu bëgg moo di ñu booloo waxtaan naka bu trouver solution enquête yéene kaay ne solution boobu nag mu ngi nar a jógee ci religieux maanaam këru diine yi la ñu bëgg rek moo di ñu waxtaan jël nañu parole ba naka fi ñu toon yëkkati seeni kàddoom war a wax ak nag ñi nga xamante ni si ñoo di acteur politique yi xalif général des Tidianes lancé na niki démb ab message boo xamante ni si la ca lalu moo di jàmm rek ab dialogue moo di waxtaan ay préoccupation la ko yitteel moom Xalifa Laayeen ak appel bi nga xamante ni woote na ko ci wàllum jàmm yéenekaay bi di addu nee na archevêque bu Ndakaaru ak li nga xamante ni si moom laay sàkku ñu bëgg ko moo di intérêt supérieur de la nation li nga xamante ni si moo sut ñëpp te moo di jàmm daal ak nag li nga xamante ni si moo di ànd booloo Sénégal ak crise politique répression violente restriction espace naka public ak respect des droits humains alerte des Nations Unies yëkkati nañ seen kàddu au commissariat des Nations Unies ak droits de l'homme naka tiré national d'alarme bi la muy sàkku naka moo di ñu amal ay enquête yu xóot a xóot yoo xamante ni si dinañu fexe rek ba leeral répression maanaam naka fitna ak joote gi nga xamante ni si teg nañ ko si réew mi ba ñetti doomi aadama ñàkk seenu bakkan ci manifestation ñu amal ni ki barke démb au cœur de l'apaisement tension politique sociale le quotidien ni kay di àddu Macky Sall naka weccante na xalaat nag ki nga xamante ni si moo di blinking ci téléphone secteur privé national bi interpellé na acteur politique yi fi ñu toll na bëgg nañu ko toog waxtaan bu teg lépp suuf l'évidence yi ni kay ni boobee jamono Macky Sall daanaka wéet na ci xeexam boobee ndax ONU CEDEAO société civile ñoom ñëpp naka ñu ngi jàkkaarloo ak moom loolu tax yéenekaay bi ne fi ñu toll Macky Sall moom contre tous nag ndax moo ko teg boppam Walf yéenekaay ne éventuel dialogue avec Sonko Macky Sall nag moo ngi seet ab bouffée de sauvetage Thierno Diop ci biir yéenekaay bu ngi àddum ne dafa bëgg a discréditer maanaam naka soofantal Sonko Jean-Charles Biaye gi ci biir yéenekaay bi ne Sonko amul benn intérêt naka di négocier ak ñi nga xamante ni si moo di Macky Sall ci boobee jamono Macky Sall mu ngi ci état de siège nataalam fës lool ci surtout anaka loxo ba daal gémmiñ nga ñoom Babacar Gueye neen naka fi ñu toll daan daje préfet naka ngir waxtaan bu xool nees war a def rek bu utaat beneen trajectoire boo xamante ni si danañ ko organiser ak seen marche boobee Déthié Fall ci biir yéenekaay nee na seule la détermination peut faire reculer seenu pas-pas sàkk ak dëggu dëgg mooy tax Macky Sall dellu ci ginnaawam waaye bu ñu ko deful naka fi mu toll fa muy teg rek foofu la koy teg Abdou Diouf moo ngay leeral position ak yoon yi nga xamante ni si fa la ñu war a jaar ndax gis na ne fi mu toll nii nag waxtaan rek moom la ñu war a def ba trouver solution ci li nga xamante ni si moo di tolluwaayu réew mi réew moomee ak assemblée nationale am ouverture naka d'une information judiciaire benn commission d'enquête boo xamante ni si mu ngi tukki woon ci assemblée nationale yéenekaay bi turbine bi moom loolee dafa juddu rek dal dee tout ce désordre pour ça lañ doon def lépp naka ngir lii ndax mu jëwul fenn conseil constitutionnel naka sàkku nañu rejeté naka loi révision constitutionnelle ak preuve yoo xamante ni Karim Wade ak PDS naka ñu ngi ko war a justifier ci place d'une commission d'enquête à la poubelle commission d'enquête boobu fi ñu toon naka nee nañ ko acca bokkatoo ndax am na si information judiciaire boo xamante ni si ubbi nañ ko te buñ ko ubbee naka loolee moom dootul amati jariñ moo tax naka ñu ne fi ñu toon ni ko bi la commission d'enquête parlementaire naka ca poubelle ba la jëm fa ñu jëm direct news dialogue ak Macky Sall ak Sonko Alioune Tine ak son excès d'engagement bi nga xamante ni si Alioune Tine am na ko fi ñu toon ni ngir ñaari kilifa yu dal dee waxtaan moom Alioune Tine nag yéenekaay bi xëy nag fësal ay kàddu yi nga xamante ni jot na koo yëkkati l'observateur seq waxtaan ak ancien premier ministre Boun Abdallah Dionne le serment de Boun Abdallah Dionne dëgg yi nga xamante ni mu fi nekkoon ministre jot na koo fësal nee na le dialogue ak rapport Macky Sall emprisonnement Sonko am na si loolee lépp nag moom yëkkati na si ay kàddu da cee yéex a wax bu ñu nekkee muy neex duñ ci wax buñ ci génnee commencé di wax rek dialogue bi ñuy wax booba ak léegi ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko naka fulu total moo ci dal dee am ndax daanaka dara leerawul Guy Marius Sagna ci biir yéenekaay bi di point actu moom confirmé na acte 1 bu dialogue naka gannaaw bi mu dëggalee naka la ñu bëggoon mooy exiler Ousmane Sonko Alioune Tine ak Pierre Goudiaby naka ñoom révélé nañ acte 2 bu dialogue boobee diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi ñoo ngay Ousmane bi naka dialogue boobee diggante Sonko ak Macky amul benn projet Sonko naka jege ñaale boo xamante ni si yéey nga yàbbi ci mbir moomee loo tax yéenekaay bi ne fi ñu toll ni mbir moomee nag daanaka lëndëm dëgg la def cay réew mi saa bu ñu xëyee ak dossier yu bees ñëw ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg